allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum yàlla amul benn yàlla budul moom aji dund ji aji taxawal lépp lu taxaw laa taxuzuhu sinatun wala nawmun du gëmmentu du nelaw lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard mooy boroom lépp lu nekk ci asamaan yi ak suuf si man dha alladi yashfa'u indahu illa bi iznihi ana kan moo mën a ràmm ci moom te du si ndigalam ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum xam na la ne seen kanam ak la ne ca seen ginnaaw wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma sha'a te duñu jot dara si xam-xamam lu dul li ko si neex wasi'a kursiyuhu samawati wal arda gàngu nem nga yaatoonu lu ëpp asamaan yi ak suuf si wala ya'uduhu hifzuhuma te wattu leen diisewu ko wa huwa al aliyyul azim moom moo di aji kawe ju màgg ji